asalaamaaleykum chers internautes asalaamaaleykum chers téléspectateurs yéen ñi taamu seen site bu mag bii di Sénégal Web tey dañoo def déplacement ak dérangement ñëw ba dëkk bi nga xamante ne moom mooy Touré Ngën nag bu ñu ko waxee mu ngi dend ak Kébémer gën a jege nag dëkk bu sell bi ñu naan Ndande bu ñu leen Ndande xel yëpp day dem ci maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina tey nag diggante Touré Ngën ak dëkk bu sell bii di Ndande seen diggante mu ngi toll si 9 kilomètres tey nag ñëwoon fi waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy borom dëkk bi bëggoon a xam tey ji lan mooy solos dëkk bi ak kañ lañ sañ ci dëkk bi ak lan mooy jafe-jafe dëkk bi ak lan la waa dëkk bi ñu dund loo xamante ne tey jii peut-être état la warloo wala loo xamante ne tamit peut-être waa dëkk bi tamit ñu ngi ciy bay seen waar bu baax a baax xanaa duñ def lu dul lenn lu dul bàyyi ko mu nuyoo askan wi nga xam ne ñu ngi koy seetaan bàyyi ñu ngi lay nuyu di la wax jaajëf ñu ngi lay ziar bu baax a baax. asalaamaaleykum mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen sant di leen gërëm di leen siyaare di leen balaq te di leen balaq di santit sunu mbokki ñi nga xay ñoo fi bàyyi ko woon dem Tuuba liggéey fa liggéey bu toll ni bii ñu liggéey ba agsi lii ñuy naale ci tey ñoo ngi leen ci sant bu baax te di leen ci gërëm te xam ni fàtte wuñu seen cosaan li nga ma jëkk a laaj ci dëkk bi nag mënumaa wax ni exact nangi ma at la am ndax dëkk bi dañu ko sancati ko ndax xam naa ci ñeenti sanc fi mu ne bii nga xay ci lañu ne nag moom mënumaa wax date bi waaye ki nga xay moo fi jëkk juddu daal juróom-ñeent fukki atam topp na moom fii ne moom ki fi jëkk a juddu ñu di ko Serigne Jibril Touré moom juróom-ñeent fukki atam topp na mooy sanc bi ñu mujj sanc nag ci Touré moom mooy bi ñu mujj sanc ci Touré xam naa ki fi jëkk a juddu juróom-ñeent fukki atam topp na li ci des nag moom mun ma ko dogu ni nag nangami at la moom mun ma ko wax ndax waxuñu ma ko li ci des di sant doole sant nag rek yàlla ak yonent bi Serigne Touba mi nga xay moo nu baaxee nu nekk fii di fi xaar yàlla di jaamu yàlla di stori bi Serigne Touba di ci doole sant itam Serigne Abdoul Karam mi nga xam ne moo nekk fii ci kàbbu nga xam ne ginnaaw yàlla moo nu fi bàyyi ne bu ñëwul ba ndëgë di tox noonu ba jeex kon kenn du fi nekk mu ñëw sanc ak nun nu di ko dalalem xel ba dëkk bi toogaat ba sunu mbokk yi nga xëy ñoo ko nekkan Tuuba di xalaat dëkk bi ba ni nan ca jàpp ba dëkk bi sunu cosaan mel ni dëkk yëpp ñu ñëw fii liggéey fi armeel yee ñoo ko miire liggéey daara ju toll nii di ñu jàngale alxuraan ba am na ci ñoo xëy wàcc nañu am na ci ñoo xëy sori nañu ba ki fi nekkan dinaa fi la di leen jàngal bu musaa di gàgg ñoom ñi ñu jàngal ñoo koy gàggante bu amee jamono ji ba munta dem ñoom ci gone yi kenn ñooy àggali naa fii la ga te naa fi alxuraan la ñuy def kon gone yi seen liggéey boobu ñoo ngi koy seeral ñu ngi ci def yàlla suñ seeral sant nañu leen sant nag boo ci jiitalee seeral nag boo ci jiitalee yàlla rek daanaka jëtul nga ci teg keneen seeral nañu yàlla ni moom sant nañu leen ndax fàttewuñu seen cosaan ñi nekk Tuuba ñi nekk Italie fu fay nekk te nga xay tukki bii ci nga cosaanoo delloo si nga xol sa xol ci dëkk bi bëgg dëkk bi mel ni dëkk yëpp moo waral seen coono yii ndax amuñu jekkam waaye yéene la ñu am te yéene nag dañu ne moo man soxla moo tax ñu jàpp ci ba agsi ci lii ñu neel tey bëgg koo tàmbali suba kon noo ngi leen ci sant bu baax a baax a baax a baax di leen ñaanal yàlla yàggal leen te wërsëgal leen te wéral leen ba kenn ku nekk la nga bëgg ci dëkk bi mel ni nga teg ci sa bët nekk ci ak moom ba doyal bàyyi jox say doom noo ngi ko ñaan yàlla ngeen Sëñ Tuubaa. dëgg la góor gi yow ngay chef de village ku ne xam na ni dëkk dafa am yu mu baaxoo lu ci mel ni poste de santé lu ci mel ni mën nañ ne lu ci mel ni ay tali ana tey yan jafe-jafe la waa dëkk bi di jànkonte loo xamante état la waroon. yooyu moom mën nañ cee wax dëgg yàlla lim lu bare bari ndax courant moom ku ne xam na ni ñëpp a ko bëgg nañu ko lool
te mel ni jafe nañu lool ba am na ñu ci doxal ay jéego sax waaye da sotti moom yàllaa ko yor waaw ndax comme mel ni Serigne Abdou Karim Touré sonn na ci lool ci bërëb bëgg mu am wax na ma ko waxati ma ko fu mu ci toll mi ngi ma koy wax waaye nag sottal yàllaa ko yor kon bëgg nañu ko lool lu mel ni tali bi moom tali bi ñëw na waaye ba ñu nuy woon ndànd séminaire sax man jëlee naa sama kàddu ni leen man de maa ngi ñaan bu ko yàlla dogalee ba mu ñëw nañu may jàdd boo xam ne day ñëw ba dugg ca pénc bi ndax dañuy am ay bisi événement yoo xam ne nii day bari ñu fay ñëw te diggante foofu ak tali bi suuf la soo xay nooy na oto yi dañuy fi ngiro yu lu bare ba dinaa bëgg démb sonn nañ ci lool ci benn oto bu fi ñëwoon kooku bu ñu ma ci dimbali ñu sant bu baax a baax ak pajukaay xam nga ni moom lu waay di bëgg bi moom ba nga amee wéru yaram ba noppi nga koy doog a bëgg waaye boo am wéru yaram doo ko tal kon lu bëgg la ndox itam forage bi wax dëgg yàlla am nañu ci waaye bu nu mën a am ku nu jàppale ci suñu teen bi nga xay ne nii teen bu bari ndox la sëñ Abdoulaye ko moo ko joxoon waa ko ba àgg fi ni nañu ko bënd fii def ciment baag yëpp ñu bënd ko ñu tudde ko ay rahmati ñuy jàpp ni ku ca naan sa aaja faju am na benn bis ma dem Mbuur kër Cheikh gi bàyyi ngóode mee daje naa fa ak benn waaye boo nee na ma seenu jafe-jafe de mooy seen boobu ñàkk ndox waaye bu toon bi amoon ndox de du ngeen fa ñaan yàlla dina leen ko defal kon kooku kon te ca defal ab salaire jàppale nañu ca defal nu koy téew ba mu ñëw fi def ci suñu robinet doole koo sant yàlla xëy na di loo xam ne nii lu jotagul la waaye ñëkkul maanaam ñu yéene ko waaye noo ngi ñaan loolu it bu ñu ci gouvernement bi mën a dimbali jàppale ci sunu ñi nga xëy ñu doxal ci yéen yéene ak seen jëf dinu ko defal nu doole sant yàlla doon da sant leen. tey bu ngeen di faju tey fan ngeen ni ban hôpital ngeen di fajoo ndaan ngeen ñi dem wala Kébémer ngeen ñi dem. kàbb kay kàbb dëkk bi sëñ bi Lakaram nekk foofu la ñuy dem. ambulance moo leen fiy jëlee wala ci charrette yeeg. charrette la ñuy demee nag ndax ambulance bi moom wax dëgg ñëpp amul jekku woo ko mu ñëw bu jël si leen wax dëgg yàlla ambulance moom mosuñu fay jël si charrette la ñuy demee mbaa nga am sa mbokk mu am oto ñu ñëw yóbbu la. yan jafe-jafe ngeen fi gën a jànkonte te ngeen bëgg mu faju ci sens loo xamante ne ñor na leen ban jafe-jafe tey nga ma mën a tuddal. fii toll képp de moom courant nu ci gën a ñor moom. ak faju baay ak ndox mii nag ndox mii may wax ci teen bi ndax teen bi mu day teeru barkeelu teen boo xëy doomi sëñ Tuubaa ci bopp moo ko bënn rëdd ko ci tànkam joxe lañ cay def lépp boo doon wër Sénégal ba mu daj boo demul Tuubaa du too ko gis beneen. tey jii bu weesoo gouvernement bi ku ne xam na ne yoonu murid am na ay mbokku taalibe yu mën a jaayante tey jii bu ngeen ci doon woo à part gouvernement bi kan nga jàpp na ci mbokku taalibe yi tey bu ngeen ko boo xamante bu ngeen ko woowoon jàpp ngeen ni mën na cee def dooleem tey kan ngay si def. ci mbokki taalibe yi ci gouvernement bi. mbokku taalibe yi ne ci yoon bi rek yoonu murid yëpp. ah man nag foofu moom xaw naa cee am ab gag moom ndax sama tànk dafa guddul. sama bët soriwul waaye ñi ma ci xam ci mbokk yi daal nga xam ni nii moom ay mbokk lañ yoo xëy fii lañ cosaanoo ku ñu mel ni Aminata Touré moom fii lay cosaanam moom dégg naa Touré nag xaw ma jëmmam waaye moom wóor na ma ni fii la cosaanoo moom loolu moom xam naa ko moom waaw kooku mu xam mën naa am ku ko tàllaloon doxo te mu xamee ko nii ma ko xamee mën naa mu def ci dara mën naa am. tey ku ne xam na ni suba incha allah yéen a ngi def teg li nga xamante ne moom mooy première pose pierre ci liggéey bi nga xamante ne moom mooy jumaa ji tey ñu ñaan yàlla sunu borom yàlla na ko yàlla yeggale jàmm ak salaam ba ngeen inauguré ko yàlla def fi ay imaam tey jii bu weesoo jumaa jooju ngeen di taxawal ana lan ngeen fi bëggaat ci dëkk bi loo xamante ni tamit ñor na askan wi lool. gannaaw jumaa ji xanaa nag. teen boobu dara gënu ko cee ñor dara gënu ko cee ñor moom ñor nañ lool moom ndax fii toll képp li sax liggéey bi balaa mën a dox ni ñu ko bëgg dëgg moom teen bi daa ñëw ba ñu xëy dañuy baras li fii ndox mi di ko ci liggéey ndax bu ñu ko ci deful ci forage bi rek lañ ci xëccee ndox mi te ndoxum forage moom ku ne xam ne seer na loolu moom mooy li ñu ci gën a ñor moom.
waaw góor gi ñu bëggoon a xam ana kàddu yu mujj yi lan ngay tàggatoo askan wi lay seetaan. xanaa nag di sant rek ak a gërëm ak a ñaan di ñaan ci yàlla ak yonent bi Sëñ Tuubaa lii nga xam ne sébb nañu ko yàlla àggaleel nu ko nu fekke àggale ga te képp koo xam ne ni yàlla dogal na nga dugal ci saw ñàq yàlla na la yàlla yokk ba nga yëg ko ci dara ji Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra te it ñu ñaanal nu nag ñaanal mbooloo mépp nañu ñaanal gone yi ñaanal nu mag ñi ñaanal nu ndaw ji gën a ndawee ndax mag ñi baax nañ ci dëkk bi ndax lu ñu dugg lu gone yi dugg buñ leen ci tàggoo luñ leen di def lii loolu la ñuy def noo ngi santit jigéen ñi nga xam ne nii ñoo ngi ci dëkk bi te lu nekk ñu nekk seen ginnaaw dina ca jàppale nañu ca bëggee ba doxe ca noonu xam ni sax kawe na suñu njort kon noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di baalu ak ñëpp di baal ak ñëpp di tàllal ñëpp nag sama loxo te di leen xamal ne lii man daa mel ni man mii lañ ko defal ndax daji kat wolof du jaay dañu tombe moo waral ay gaaf man nag maa tombeeg liggéey bii kon maa ngi ci dool di sant yàlla bu baax a baax di ci sant sama ñaari wuy di sant sama bokk yëpp di leen gërëm di leen balu ak jërë ngeen jëf di santit nag président bii ñëpp ku ci nekk fa nga tollool liggéey nga ko liggéey ba mat ndax def naa baara moo fi jëkk a nekk président am déet ab liggéey mi nga tombeek armeel yee mi rëb armeel yee mu liggéey ko ba na mu ko liggéey foogee woon ko noonu kon kooku amal nañu ko jërëjëf ñu tawal ci xaadim mbàdd moom it mu tombeek daara ji ab jàngalekat la loolaa di wàllam fex na ba ñu miire daara ji ba mu àgg mu def fi mbaar gone yi tàmbalee jàng ñu def fi ñaari duus yoo xay bu ci nekk ànd naag sangukaay ku ca soxla dem ca def nañ ci ñaari néeg yoo xay ku fa dikk mën faa dëkk kon kooku ab liggéey mat na kon noo ngi koy doolee sant yàlla bu baax di ko sant ñi ko jàppale ndax ku jiitu rek liggéey sa liggéey dox ña topp ci sa ginnaaw ñoo la jàppale waaye bu dee yow rek doo dem kon noo ngi koy santaaleel ñoo ñi di ko sant di sant nag it ki nga xay nii moo ci toppaat di Mbay Touré mii nga xay moom moo tombeek jumaay yi nag nga xay moom ñëpp a bëgg jumaay ñëpp ko ku du jël ku ne bëgg jumaay waaye jumaay nag daa yombul ndax xaalis bi dafa bari trop ba ñu bari ñi muñ cee dugg ba mu nekkee suñu xel yàgg na waaye sunu làmmiñ ñi mu ko tudd mu ñëw engagé ko nii ba agsi fii mu agsi noo ngi koy doolee sant tey ñaan yàlla ci Yonent Sëñ Tuubaa ak jëmmi Cheikh Ibra liggéey bi àgg te nu fekk ko tetal ko jërëjëf. jërëjëf chers internautes lii lañ leen indiloon ci dëkk bu sell bi nga xamante ni moom mooy Tourangane dégg ngeen ni ko chef de village waxee mu nekk kaddu yu am solo kon nag monsieur le président dégg nga askan wi nga xamante ni ñoom ñooy waa Tourangane message bi ñu la lancé muy lan wàllum hôpital ak wàllu tali bi nga xamante ni bëgg nañ mu dugg si biir dëkk bi ku ne xam na ne tey sunu oto bi muy dugg fii xaw nañoo am quelques problèmes ndax suuf si bari na trop di ci woo képp ku julli waaye tamit di ci woo bépp mbokkum taalibe lépp loo xamante ni tey ji mën nga ko nga ñëw jàpp ci liggéey bi nga xamante ni moom mooy jumaa ji nga xamante ni moom la waa dëkk bu sell bi di yëkkati di nuyu bu baax di jaajëfal bu baax a baax ak ki nga xamante ni moom moo tax ñu def déplacement bi di Mbay Touré di nekk nit ku baax wax dëgg ne ku ne xam ne ni déplacer site internet yombul te ku ne xam ne ni jamono metti na waaye tey bëgg gi mu bëgg dëkkam fier bi mu fier ci dëkkam bokkut ak tey gone yi nga xamante ne tey maam bu ñu génnee fàtte nañ seen cosaan waaye deful loolu kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax di ko wax yan bi ñu ko neen yal na oyof ci loxom bu baax a baax ba mu àggali kook sagom kon ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax di leen jox rendez-vous incha allah demee incha allah ci pose première pierre bi nga xamante ni moom mooy liggéey jumaa ji ku ne xam nañu liggéey jumaa li góor gi wax ñëpp ci bëgg a tombeel muy man muy keneen ak keneen kon bu yàlla defee mu tombe si loolu mën nañ ni ak sant yàlla la waaye tamit mën nañ ni ak ñaan la mën nañ ni tamit ak nangu la ak dégg la kon ñu ngi sant yàlla bu baax a baax di ko ñaanal suñu borom oyofal yan bi bu baax a baax Mbay tamit nit ku baax la wax dëgg neex yàlla mën nañ ni tey li mu def ni yombul ndax bariwul sax ñu koy def te kon loolu mooy fierté li ñu naan fierté nag mooy nit ki da ngay fonk fa nga jógee ndax olof Njaay danaan ku fàtte démb rek mën nañ ni sa suba mën na laa réer te wax dëgg neex yàlla deful loolu kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax di ko ñaanal di sant bu baax waa dëkk bi vraiment teral nañ ñu wax dëgg neex yàlla samay kal lañ nag ndax Touré lañ sant bi ma ñëwee ba léegi sama gémmi ngi sewul maa ngi lekk rek waaye lu ma wax dëgg neex yàlla ñu nekk ay nit ñu baax kon ñu ngi ñaan yàlla sunu borom mi nga xamante ni moom mooy suturaal jaam yàlla nañu yàlla suturaal ba lépp loo xamante ni séntu nañ ko ci dëkk bu sell bi yàlla nañ ko sunu borom defal ñu ngi leen di jaajëfal jërë ngeen jëf